أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكينو نgi leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal na ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokk yi dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki ñu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ibni Umar radiyallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lan yazaala almuminu fi fusxatin min diini maa lam yusibu damman xaraaman rawaahu albuxaari ibnu Umar yàlla na yàlla doon leen gërëm ñoom ñaar ibnu Umar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lan yazaala al muminu fii fusxatin mu ne jullit bi aji gëm ji du deñ di nekk ci yaatu min diini ci diineem maa lam yusib li feek jotul daman xaraaman deret ju xaram muy tuur bakkan ci kaw ak tooñaange aji gëm ji daal li feek rëyul bakkan nga xam ne kon rëyul nit ci kaw ak tooñaange oba mi ngi ci ak yaatu ci diineem oba du dañ mukk di nekk di yaakaar yërmande borom bi subhanahu wa taala ca yeneen bàkkaar ya nga xam ne ma ngi koy toggoo waaye jamono boo xamee ne moom rey na bakkan ci kaw ak tooñaange waaw ci xat lay nekk kon bokki nañu bàyyi xel ne tuur deret ci kaw tooñaange bàkkaar la bu mag a mag ndax su fekkee ab jullit def na ko rek moom day daal di xat lool nga xam ne ak musibaam tabbeem ci mbugalum sawara dana nekk ci moom jamono bu ne muy doon ak xalaat yooyu gi ci aju nga xam ne yaakaar ga mi yaakaar yërmande yàlla moom da koy daal di sori waaye nag su loolu amul moom jamono bu ne dafay nekk di yaakaar yërmande borom bi subhanahu wa taala kon lan yazaala al muminu fi fusxatin min diini maa lam yusibu damman muy dund diineem dund ju mat sëkk di yaakaar yërmande yàlla ak njëggalam jamono bu ne waaye jamono boo xamee ne tuur na deret moom rey bakkan ci kaw tooñaange soobu na ci yoon woo xam ne ci xataange rek lay nekk yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh